mobilisation bi da ngeen ko defoon au mois de mars, c'est-à-dire 6 mois ci gannaaw ngeen dalal fii le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëpp ne Kaolack moo tebbi raaya bi ndax mobilisation biñ fi gis à 1h 2h du matin gisaguñ ko woon fenn ci campagne bi. gars yi ne tandus la ngeen ñëwaat tey nag wane ni mbir mi du woon tandus daanaka sax xeeboon ngeen ko kon yéen da ngeen wane seen taxawaay ci combat wu Pastef yéen waa Kaolack te loolu yemu leen ci mobilisation meeting wala caravane waaye da ngeen ko wane ci résultat élection yi ñu génn kon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax waaye nag combat bi day door dinaa ci ñëwaat su may jeexal waxtaan bi dañ leen wax ni campagne bi campagne waxtaan ci li defar réew mi la waxtaan ci programme waxtaan ci xam-xam waxtaan ci vision ndax ñun dañoo jël benn pari bi mooy lan mooy faw rek ñu révolutionner politique niñ koy defee fii ci Sénégal moo tax madame le premier ministre Mimi Touré waa ji dégg naa mi ngi ci boor yi ma feddiliwaat li ma wax débat bi bu buggee suba balaa may jógee Kaolack ñu organiser ko fii ci Kaolack xale yi di ko wane adduna bi yëpp di ko gis waaye li ma leer ba leer mooy du musa ñëw ndax moom xam na man xam na yàlla xam na kon politique bi dañoo bëgg mu soppi ko ci niñ koy defee politique luy defar réew lañ ci war a wax teg ko ci xam-xam ak ci gis-gis moo tax ci programme bi ñu décidé ni fu ñu dem rek dañu def ñaar barki démb dégg nañ ñu Mbour ñu def suñu bilan juróom benni weer yi ci secteuru pêche ñaar la ñuy def mooy dinañ jukki tuuti ci bilan bi donte bilan mënoo ko def ci juróom benni weer ci ko xam état waaye baax na nga fàttali Sénégalais li nga def ci juróom benni weer yooyu ndax ñoom dañuy wër di essayer nërmal xelu nit ñi naan ci juróom benni weer yi defuñu fi dara waaye baax na ñu koy fàttali muy premier pàcc bi ñaareelu pàcc bi nag ñu doog a wax ci vision 2050 master plan 2034 et plan d'action gouvernemental 2029 lii mooy campagne bi ñu fas yéene def ci bilan bi nag nee naa leen barki démb wax naa ci napp gi tey dama nekk ci bassin arachidier mooy ku wax Kaolack wax dama wax ci région yi ku wax région de Kaolack wax région de Fatick wax région de Kaffrine lañ leen gën a ràññee même su dee ñi nga def leneen ak leneen mooy mbay mi rawatina gerte gi ma bëggoon wax lan mooy ci juróom benni weer suñu bilan ci mbay mi bi ñu ñëwee fekk nañ fi bor bu bëree bëri boo xam ne ñetti at 2021 2022 2023 la ñu waroon fay opérateurs yi fay ñu leen ko ñun bi ñu ñëwee bor boobu nga xam ne matoon na 46 milliards te ñu faroon ko jox opérateurs yi joxuñu ko fay nañ ko ci 2021 2022 2023 ba mu jeex tàkk loolu moo permettre opérateurs yi amaat cawarte réinjecté xaalis ci circuit bi ba campagne ren bi mel ni mu mel biñ ñëwee ba léegi ci bor yooyu dañ ñëwoon bor bi nga xam ne mooy bu 2023 bi lenn ci bor boobu il faut ñu càmbar ko ba noppi parce que xam nañ nag mbir mi ni muy demee
te bëri na ñu ne bor la fekk du bor ndax kooku musul livrer jiw musul livrer engrais waaye ay dil yi ñu daan def ci biir liggéey bi moo tax ñu ne loolu nañ ko càmbaraat biñ ci paree am na benn 15 milliards bu ñu fay ak beneen 10 milliards boo xam ne secteur horticole bi lañ koy fay fi mu toll nii tembe bi ñu ñëwee léegi ci ni ñu liggéeyee ren bi ñuy liggéey ci naka la ñuy doxalee mbir mi pour taxawal prix engrais bi ak prix gerte gi dañoo boole les acteurs parmi lesquels CNCR dañ leen boole ci mbir mi ak les services techniques ñu daje liggéey ci moo tax ñu am résultat bi ñu am ci distribution bi. biñ ñëwee it wane nañ prix engrais bi par rapport ak niñ ko doon jaayee daaw prix engrais bi wàññi nañ ko de 22%. mais prix jiw bi wàññi nañ ko de 15% te lii kenn ko weddi li ko andi nag mooy transparence pour la première fois ñu def appel d'offre pour xool naka la ñuy sélectionner ñuy joxe engrais ak ñuy joxe jiw bi loolu musul am Sénégal bi ñu ñëwee léegi volume bi ñu doon joxe engrais ren yokk nañ ko de 64 000 tonnes par rapport ak daaw lañ doon joxe ci engrais bi ba pare doxal ko ci noo xam ne tey ren ménage bu nekk jot na minimum 50 kilos alors que daaw 5 kilos lañ doon jot 50 kilos multiplié lañ ko par 10 ren jii bi ñëwee léegi pour am transparence yi ñuy joxee jiw bi ak engrais bi ndax yépp xam nañ ni lu ci bëri dañ ko doon détourné ay nit jël ko di ko jaayaat lu gën a cher baykat yi moo tax commission yi ñu def au niveau local dañ cee dugal les forces de défense et de sécurité muy gendarmerie muy police muy armée ñu ànd ci di ko saytu moo tax du ma ne amul lu rëcc de waaye ni mu doon rëccewul noonu biñ ñëwee léegi fexe nañu ba baykat bi day jotandoo engrais bi ak semence bi ndax dañ daan jot bi di xaar bëre lu yàgg te lii yëpp diggante président Bassirou Diomaye bi muy prêter serment au mois d'avril ak bi ñuy commencé opération yi au mois de juin ñaari weer moo ci am ñaar waaye yéen ñëpp gis ngeen ministre Mabouba Diop mu ñëw nekk ci terrain bi matin midi soir ànd ak baykat yi ànd ak nappkat yi nekk ci liggéey bi bi ñu ñëwee léegi ren wàññi nañu bu baax a baax semence écrémée yi wàññi ko de plus de 50%. waaye fii ak année prochaine ci ni ñu teg di ko liggéey ak ISRA bu soobee yàlla semence écrémée bëgg nañu dootul am Sénégal lépp lu baykat di jot day doon semence certifiée. ci fan yi nag dégg naa ñi ngay wër ñoom waa opposition fan lañ ma ko waxee ci Koungheul ñi ngay wër naan baykat yi ñii ren duñu jënd ñii ren duñu jënd gerte gi xam ngeen ñoom seen politique yépp sos la ak di wax lu dul noonu te kuñ ci woo ne ko diffamé nga wala diffusé nga de fausse nouvelle nga jooy àll bi yépp il faut que ñu responsable tuuti ren commission bi dina réunir fan yi rek ndax commission bi décembre la daan fixé prix gerte gi ren dinañ ko anticiper ba gën koo teel a fixé waaye li ma mën a wax baykat yi mooy luñ ko doon jëndee daaw nañu xam ni ren dina yokk bu soobee yàlla. fii naa ko waxee ci Kaolack ak ci Saloum lii def nañ ko ci diir bu gàtt am na ay jafe-jafe yu ndaw ndax xam nañu yenn zone ci pays bi am na lu ñuy wax stress hydrique mooy taw bi dafa door ba ci yàgg mu taxaw ba mu neex ko fi ñuy soxlawee commencé di dekki mu ñëwaat ci anam boo xam ne mun na yàq lu bëri waaye programme bi ñu teg kii ñu nommé directeur général Sonacos gis ngeen biñ ko nommé juin lañ ko nommé
mois de septembre mu ubbi Sonacos bi nekk Ziguinchor nga xam ne tëjoon nañ ko depuis longtemps ma yëgal leen ni fii Kaolack ci lu dul sori torop dinañ ubbi Sonacos Lindiane bii ñu continuer liggéey incha allah te loolu lépp biir bu gàtt lañ ko def. Commercialisation bi xam nga lan la ñu directeur général Sonacos proposé yàgg ngeen ma dégg ma ne jaadu wut gerte gi yëpp ñu naan ay chinois ñoo ñëw jënd ko yóbbu ko defar ko ñoom def ci valeur ajoutée ñëw di ñu ko jaayaat 2 fois 3 fois 5 fois plus cher. directeur général daf ma ne moom dafa bëgg ñu bàyyi Sonacos mooy jënd gerte gi yëpp ñu seet luñ ci mun a nal fii Sénégal mu nal ko luñ ci mënul nal nag moom mooy wëlbatiku jaay ko ci prix boo xam ne dina baax ci réew mi. mu mettre en place avec banque islamique ñu mettre en place un système boo xam ne dina lever 120 milliards uniquement pour la campagne de commercialisation de l'achat. lii nag ku ko def ci juróomi weer diggante bi muy jël réew mi ak léegi bu la nee lem fa nga jëm baax na nga war koo gëm. lii ute nag mbirum cuune biñ fi fekk jël Sonacos privatiser ko ci condition yu baaxul jox ko jabeer mu dem def jëloon engagement investissement defu ko te keroog bi mu buggee génn li mu dugaloon ci Sonacos état bi delloo na ko mu dem yoonam. ñoom ñoo nërmal économie Sénégal ci ñàkk bëgg réew mi ci ñàkk patriotisme ci ñàkk gis-gis ak ci ñàkk xam-xam moo tax lappi bi yëpp xam ngeen lu ko waral ñoom xam nañ ne fi ñu jëm ak Sénégalais yi semaine après semaine mois après mois année après année fi ñu jëm ak Sénégalais yi dina néew après ci ñoom ku ñemee taxawaat di laaj baatu Sénégalais yi xam nañ ko. kon fi ñu bëgg a jëm ci lii ma wax nii ci Sonacos léegi am na ko wax bi muy tëj dafa ne Kaolack ku ko tuddaan rek wax Sonacos waaye au-delà de Sonacos dañuy wax politique industrielle ñaareelu pàcc ci sama waxtaan ma bëgg cee dugg li nga xam ne lu am solo la mooy yenn ci jàmbat yi nga xam ne dañu commencé tourner ba léegi dégg nañu ñu wax ci mbirum vol de bétail càccum njur mi ndax fii zone bi yëpp pôle élevage la aussi ma bëgg a jox assurance sàmmkat yi ne ñun ñi ñu taxawee ci immigration clandestine te maa ngi gërëm ndaw ñi nag ndax kuy leader politique ñëw taxaw jàkkaaroog ndaw ñi ñu ne la yow yaa ñu tere dem mbëkki ji sas nañ la sas goo xam ne bu soobee yàlla on va relever ce défi incha allah vous ne serez jamais déçus toog leen ci réew mi ñu ànd liggéey ko waaye ni ñu taxawee ci immigration clandestine démb rek dégg ngeen ni benn navire armée intercepté na benn gaal gu doon waaj a dem loolu wax naa ko fële ci Mbour suñuy doom ngeen suñuy rakk ngeen sama doom du ma ko seetaan du yéeneewu ma ko mu dugg gaal naan mi ngi dem bitim réew kon mënu ma leen ko yéene yéen ñii ci jamono joo xam ne Sénégal yàlla def na fi lu ñu war a mën a liggéeyee kon noonu la ñuy taxawee ci vol de bétail bi noonu la mobiliser gendarmerie police armée ma wax sàmmkat yi ni dinañ mobiliser lu toll noonu ba pare modifier dispositif législatif bi ba kuñ fi jàppati ngay jël loo moomut di nga dem tëddi 10 ans boo génnee su ñu nee béyu jàmbur nga ni di borom élection mbokk yi ku wax Kaolack ku wax pôle centre nga xam ne moo boole Fatick ak Kaolack ak Kaffrine wax problème mu ndox
problème mu ndox nag loolu rek mandarga la ci li Boubacar Camara wax léegi 1960 ba léegi munoo tollale Sénégalais yi ci ndox bu baax bu ñuy naan loolu ci injustice la bokk ci inéquité territoriale la bokk moo tax bi ñu toogee rek premier conseil des ministres am na ay ministres yu toog fii président Bassirou Diomaye dafa ne moom bi muy nekk candidat pour jël mairie Ndiaganiao da daan dugg ci àll bi waaye li ko gënoon naqari mooy problème mu ndox mi non seulement ndox mi amul qualité zone bi yëpp ndox mi d'abord xoromu na wala xorome na joolaa buy laak olof la nag ndox du xoromu day xorome saf na saf waaye yemul ci loolu ñëpp xam nañ ni ndox mi dafa am quantité fluor yoo xam ne dafa jéggi dayoo te loolu bokk na ci ay problème mu santé yu muy andi moo tax nga boole koog nag boo duggee ci dëkku kaw yi forage yi dañ koo joxe en concession ñañu ko jox lañ non seulement dañu jox nit ñi ndox bu doy waaye li ñuy facturer mètre cube bi moo ëpp foofu lañ koy facturer ci dëkku taax yi te loolu du yoon moo tax ci premier conseil des ministres de poser problème ndox mi sant ma ne ma wu convoqué conseil interministériel yéen a ngi doon seetaan bi ñu convoqué conseil interministériel ci problème mu ndox mi li ma digal ministre bi mooy non seulement nañu xoolaat renégocier concession yëpp waaye li ñuy jaayee mètre cube ndox à Dakar moom laa bëgg ñu jaayee ko Mbadakhoune moom laa bëgg ñu jaayee ko fépp ci Sénégal parce que du yoon ñu ñàkk tolloo la Sénégalais yi waaye fii ci pôle centre projet bi ñu am mooy à partir du bassin bii nekk Malem Hodar ñu koy wax le bassin captant de Malem Hodar ci diir bu gàtt projet bi ñu fay commencé mu war a générer 250 000 mètres cubes d'eau par jour dina régler problème mu Kaffrine dina régler problème mu Guinguinéo Gossas Kaolack Fatick Foundiougne fépp ci zone bi dina régler problème boobu parce que soo mënul garantir population yi ndox mu baax boo leen diggee développement yàgg leen di nax mais yemuñu ci foofu ndax barrage yu Samba Ngalu bi nga xam ne soriwul fii mu am luñ ci dooroon ñoom waaye comme li ñuy def rek lépp lu ñu door duñ ko yeggali ña ngi ko fa ne ñukk ci fan yii fas yéene nañ ko relancer ndax barrage boobu war na permettre ñu générer 40 000 hectares de terre irriguée pour mu gën a yombal mbay mi dans toute cette zone là. waaye it projet bi ñu am ci baaw bolon yi nekk fii war na générer plus de 30 000 hectares de terre irriguée pour zone bi mën a gën a naat ci mbay waaye mbay mi bañ a doon mbayu nawet kese ñu mën a bay nawet bay noor parce que loolu mooy bay buy andi développement boo ci buggee teg ay unité de transformation boo ci buggee teg industrie mënul doon mbay moo xam ne nawet rek lay doon. kon mbokk yi fii mooy pôle centre pôle centre bi ñëpp xam nañu capacité am ak potentiel am pôle centre bi boo boolee ñetti région yi 2020 bi ñuy mujjee xayma mi ngi tolloon ci 2 millions 300 000 habitants waaye à l'horizon 2050 pôle bi dina toll ci 5 millions 400 000 habitants c'est-à-dire dina multiplier wu par 2 lii mooy pôle bi waaye booy xool ci PIB mooy ci koom-koom li mu représenté ci koom-koom néew na lool 0,8% la représenté ci PIB loolu néew na lool ñu ne ñun nag à l'horizon 2050 pôle bii gën saa néew war na atteindre 11% du PIB national pôle bii boo xoolee taux d'emploi bi il est de 15% mooy ñi mat a liggéey yépp te war a yëngatu téeméer boo ci jël juróom fukk ak juróom
ñoo yëngatu normalement ñoo am lu ñu mën a tuddee un emploi décent ñun ñu ne à l'horizon 2050 dafa war a atteindre 46% mooy ful nañ ko ñetti yoon lii mooy projet bi waaye loolu naka lañ koy defee mooy ba ca njëkk mooy agropole bi ñu war a def ci pôle bi te mu war a nekk fële ci région de Kaffrine ba lépp lu ñu bay fii lépp lu fi meññ lépp luy jógee ci exploitation yeneen ressources yi muy ressource horticole ba ci xorom bii ñuy tudd parce que su suñuy filière wax naa ko barki démb ci Fatick dafa am filière sel ndax Sénégal dafa am xorom waaye xorom bi dañ koy génne brut ba pare di importer di sel iodé ñu ne fii lañ koy transformer mu doon sel iodé ñu jël ci li ñu soxla li ci des ñu jaay ko bitim réew am ci devise mun a équilibrer suñu balance commerciale. agropole boobu lépp luy gerte lépp luy mboq lépp luy dugub dañoo bëgg désormais ñu koy transformer fii ci réew mi te loolu yomb na. ñu ne naka lañ koy defee ñëpp xam nañ ni pôle bi war na mën a doon une destination touristique de l'écotourisme waaye yëpp du tourisme religieux ndax foyer religieux yi fi ne nit di baawoo fu ne Ghana Nigéria Gambie Guinée fu ne nit da koy baawoo di jublu si fii kaw la kon faaw rek ñu développer le tourisme religieux moo tax ñu am programme pour accompagner les cités religieuses ñu defar fa ay infrastructures régler la question de la salubrité parce que fu amul salubrité touriste du fa ñëw régler la question de l'assainissement ba nit ñi mën a jóge fu ne balaa nga naan nag waa bitim réew wax waa Sénégal ci boppam ndax ku ne mën na war na mën a jóge fu sori ñëw ne damaa bëgg a dem recueillir sam bopp wéet ak sama bopp def samay intikaaf jàng samay kaamil jege fu bërëb boo xam ne dinaa fa am dal bu ñu mel loolu dañu bëgg a def waaye l'écotourisme bi ñuy wax man dama fanaan ba xëy fii ma dal ci complexe hôtelier bi mais dama félicité ci def loolu fii Kaolack tabax lu mel noonu sur pilotis def ko ci bras de fleuve bi nga jàkkaarloog fañ ne Buur Siin fa la daan noppalusee ku wax fii wax les îles ku wax fii wax toutes les capacités yu pôle bi am kon développer tourisme nit di jóge fële ci àdduna waaye li may wax toujours sénégalais yi koo dajeel mu ne damaa jëloon congé maa ngi woon Berlin maa ngi woon New York maa ngi woon soo ko dee xam nga île du Saloum mu ne la xaw ma soo ko dee xam nga île du Caron mu ne la xaw ma soo ko dee xam nga les sites de Dindéfelo mu ne xaw ma loolu la ñu bëgg a favoriser fii parce que loolu mooy doxal économie loolu moo tax complexe hôtelier yi mun a dox loolu bëgg nañ ko taxawal fii Kaolack Kaolack dafa war a doon dëkk boo xam ne carrefour logistique la moo tax ñu ne Kaolack moom la ñu bëgg mu doon une métropole d'équilibre Kaffrine ak Fatick doon des métropoles régionales à l'horizon 2050 naka lañ koy defee plateforme logistique am na ko fi wax léegi port bi ficelé nañu étude bi du lu bëri 17 milliards nga suqaliwaat port bi waaye dafa am yu bëri yu mu laaj bokk na ci am na ko tudd fii un programme de dragage du fleuve sur 80 kilomètres parce que soo ko draguewul bateau yi mënuñoo dugg gaal yi mënuñoo dugg plateforme logistique boobu ñu bëgg te port bi war cee jouer importance ba camion yu jóge Mali mën nañu bañ a yëkkati Ndakaaru parce que liy jóge Ndakaaru yi ñëw stocké ko fii ñoom mën nañu ñëw jël si dellu te duñu encombré Ndakaaru mu créer économie créer industrie loolu bokk na ci li nekk ci vision 2050 bi waaye pôle bi dafa am aussi beneen complexe boo xam ne mi ngi fii ñu koy woowe Ndaxonga di port bu am solo boo xam ne def nañ ci ay milliards et milliards ba noppi mu noon benn plateforme boo xam ne transport de passagers la waaye aussi plateforme pour
hydrocarbure la war a doon boobu ba léegi ñu tëj ko ñu ngi liggéey pour ubbi ko ci ni mu gën a gaawee li ñu war a def pour connexion ak la route nationale ñu def ko la zone économique spéciale bi ñu ci war a def pour mu accompagner port bi ñu def ko bañ ko ubbee ba léegi bateau yi nga xam ne mooy dem Casamance di Agañ ak Jamboñ nga xam ne dañu waroon di taxaw fii ba liy yegg Dakar du bëri à l'aller comme au retour gis ngeen ni mosuñu koo def te financé nañ ko Corée du Sud jox ñu xaalis bu dul jeex ñu pare li ñuy pare tëj ko foofu président de la République joxe na ndigal pour ci lu gën a gaaw ñu def concession bi parce que am na ay doomu Sénégal yu mu intéressé ba ñu déposer seen dossier pour ñu mën a ubbi loolu mu liggéey créer des emplois dans le pôle centre lii mbokk yi lenn rek la ci jukki lenn lu gàtt la ci jukki ci li nga xam ne moom la ñu fas yéene def fii waaye est-ce que président Bassirou Diomaye rek moo koy def est-ce que premier ministre Ousmane Sonko rek moo koy def dama leen ne woon weesu nañu jamono boo xam ne dañuy fal président de la république ñëpp dem toog banque seen yoxo foog ni moom day am des solutions miracles bi ma koy wax opposant laa nekkoon yàgg naa ko wax nekk opposition te bi ma koy wax yéen ñëpp jàppoon ngeen ni su dee Pastef war na am président Ousmane Sonko lay doon may leen bu ñu yàlla yóbbee foofu damaa bëgg sama tànk seen tànk bu ma jàddee ngeen ne ma sëñ bi dellu si waaye bu ma nekkee ci yoon bi su ma tourné naa leen gis sama gannaaw du loolu lan doon wax kon loolu lañu bëgg tey ñun ñëpp ñu ànd ak président Bassirou Diomaye Faye bu ko defee am résultat ci lu gaaw parce que yeneen réew yi ay Chine yi ñuy tudd ay Corée du Sud ay Turquie Japon ak keneen ñi nga xam ne ci 50 dernières années yi def nañu bon boo xam ne ñëpp gis nañu xam ngeen lan moo leen ko may réew yooyu amuñu démocratie wala amuñu ko woon ay dictature ñoo fa newoon yeew nit ñi def les réformes qu'il faut def les réformes agraires def les réformes économiques kenn sañul noy syndicat amul média amul soo demee di lire l'histoire de la Corée du Sud depuis la dictature du président Park ba bi ñuy ubbi démocratie dans les années 80 Hyundai Samsung lépp li ngeen dégg ci entreprise état bi moo ko moomoon mooy le système des chaebols ñun nag démocratie lañu mënuñoo noot kenn mënoo tee gars yi suñu xëyee ku nekk takk rajoom bi wax mënoo tere syndicat am te c'est une très bonne chose dans un pays waaye loolu yëpp noo koy booleeg war a jël askan wi yëpp ànd ak ñoom dox ci benn direction boo xam ne mooy njëriñu askan wi xam ngeen loolu lu ñu koy may dama bëgg ngeen am une confiance absolue ci régime président Bassirou Diomaye ak ci gouvernement liñ leen laaj jox leen te bokk na ci liñ leen laaj mooy bëgguñu une majorité simple à l'Assemblée nationale ou une majorité écrasante au minimum 150 députés à l'Assemblée nationale. mooy solo loolu solo bi mooy non seulement dinañu mettre dans une position confortable pour ñu doxal waaye dina tax Sénégalais yëpp xam ni il y a une page qui est tournée définitivement am na ñoo xam ne mënatuñu leen may ñu dellu si di laaj baatu askan wi parce que ñoom ñoo nërmal réew mi dugal seen i poos daal di seetaan jeunesse bi ba tey situation bi am moo tax nag li ma leen di ñaan mooy jëli leen carte électeur yi ndax carte mooy wote am naa njort ni ñi fi nekk li ëpp jor nañ seen carte waaye bu amee benn rek bu jëlagul kartam na nga ko dem jëli di leen gërëm di leen sant ndax guddi na te da ngeen di may waxuma Sénégal de waaye àdduna ba mu daj lii Pastef rek moo ko am àdduna ba mu daj
matin kenn yënguwul nga ñëw ñu déglu religieusement xam leen ne du ngeen ñu gën a góore de dinañu liggéey di liggéey di liggéey lu ñu ci nar a fekk lu ñu ci nar a ñàkk waaye faaw rek résultat am Sénégal te dina am incha allah. ma daaneel ci wax nii élection violence amu ci place am fële ci Koungheul essayé nañu dañoo essayé ndax nag wax dëgg yàlla kuy song Pastef da ngay xaru. kuy song Pastef da ngay xaru. gars yi dañu xam seen bopp cuuj day yem ci place cuuj. parti boo xam ne Macky Sall yor na réew mi ànd ak ay généraux dem jënd lu mu mën a jënd ci ay armes lu mu mën a jënd ci ay grenades lu ne mu andi ko teewul yéen ñii ngeen taxaw jàmmarloog moom ba jëlee ko waaye ma ne parti cabine téléphonique yii jàpp ni mën nañoo song Pastef nañu yem waaye Malick Gakou gaañu na waaye li mu doon tëb di wàcc ci oto bi malheureusement moo ko andil choc ba loxo bi xaw cee demee noonu ñu ngi koy masaw waaye di des ci campagne bi ku jàmmaloo nag état am jafe-jafe tey mu yor li mu yoroon boole ci yor état boo xëyee di ko songu da ngay xaru dañuy yem pour le moment nag moo tax maître Abdinar mii toog yor lépp luy mbirum juridique ci coalition bi déposé na plainte ñuy ñaan justice mu def liggéeyam ndax bu justice deful liggéeyam nit ñi dinañ fajal seen bopp te li xew rek wane ne changement am na ci réew mi ndax bu changement amuloon ci réew mi man maay toog wala président Diomaye woo justice ne leen jàppal leen ma diw defal leen ma diw loolu amul ci réew mi man de musuma woote ne jàppal leen ma diw procès yii di am bañ fi am tey jii yàlla mi ma tiim waxuma ci yónneewuma ci laajuma ci kon parti au pouvoir bu demee ba naan justice defal sa liggéey mooy changement am na ci réew mi waaye nag changement boobu buñ ko interpréter comme de la faiblesse ndax ñëpp xam nañ ni ñun duñu ay nit yu faible kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant